asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa daara Nuuru daal maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen dokkeel bu baax te ngeen balu xàq ci at mu yees mi ñu ne ak yéexee addu ci laaj yi fi ne du ko sakkan sax waaye ñaari ci li fi nekk rek ñu ngi balu xàq nag ci at mi ñu génn tey ñaan yàlla defal at mu bees bi atum jàmm ak naataange atum barke xéewal ak jaamu yàlla gu nangu. xam naa sëriñ bi wax ne dafay laaj ci nit ki nga xam ne dafay julli ànd ak imaam di sikki sàkka ci sijaada gi imaam taxaw ne dafa am sobe waaye nag wax ji dese naa leer ndax da yow sikki sàkk yaa nga ne mu xam loolu bokk ñuy àtte sikki sàkk gi ba am sijaada am na sobe wala déet ak ba am ak mu xam ne sijaada amu sobe ñaar yooyu bokk ñuy àtte waaye daan fas yéene tudd li ci nekk ndax masala bu riis la te am solo te mata bàyyi xel ci anam yu bare bare bu fekkee nit ki dafay sikki sàkk moom bu dee ci anam gii sikki sàkk du ci yàq dara foofu ndax al aslu mooy at-tahaara ngay sikki sàkk képp rek amoo ci yaqin ci sijaada gi nga xam taxaw am na sobe amul sobe mën ngaa jëlal noonu di wéyal bu fekkee nag da ngaa xam wala nga gis ci sijaada gi ne lekkat sobe la te imaam bi gisu ko waaw kay foofu moom mooy am ay tàqale ci mazhab bi li jiitu mooy ñu xam ne laabu barab bi ngay jullee ak laabu sew yaram ci boppam maanaam waxuma laabu yor jàpp de laabu taxarutul xabas mooy laabu sobe taqale nga raxas ko yor ngam jàpp nii waaye da ngaa foogoon benn xaale mu tuur la ndox wala sobe laa taq daal ñetti laab yooyu mooy laabu barab bi ngay jullee wala li ngay jullee mu yére bi moo xam kawas wa sol la wala kaara gu ne sa bopp wala mbubb wala tubéy ji ak laabu sobe boppam ñetti laab yooyu lañu ci taxarutul xabas laab yooyu nag ci ngirum Maalik charte la ci julli gi wér waaye dañ koy tënk ci li ñuy wax az-zikr wal xudra mooy nga bañ koo fàtte ba noppi am ca kàttanu dindi koy teg kon lañ koy dégg mooy bu fekkee da nga ko fàtte da ngaa fàtte ne fi nga taxaw nii di ju am na sobe wala sa yére bi am na sobe wala sa yaram bi am na sobe te jotoo ko raxas ba julli ba pare yàqu dara julli gi incha allah wala fàtte woo ko da nga koo xamutoon waaye bi ngay xam ne julli gi kat fi nga doon jullee wala yére bi wala yaram bi taxoon na sobe ba tey du yàqu dara julli gi dañ koy baamloo ci waxtu bi bu waxtu jaaree kenn du la ko sant incha allah kenn du la sant baamu gi wala fàtte woo ko xamoo ko fàtte woo ko umpule woo ko xam nga ko yaa ngi ko fàttaliku waaye da nga koy pexe mooy comme koo xam ne benn yére képp la bu mën a sol julli yére bi am na sobe te amul ndox mu ko laabale kooku ba tey mën naa si julli ji rek kenn du ko dara du ko ci fekk incha allah wala sa yaram bii taq sobe waaye amul ndox moo ko raxase mu yokk bu dee yooyu yëpp kon charte gi mu doon charte day dàq foofu kon faaw rek pour ñu ne charte ba boo ko julli waaye julli gu baax day fekk nga xam ko fàttaliku ko ba noppi mën koo dindi boobaa nag boo ko dindiwul moom julli ca kawam ca kaw tayeef julli ga baaxul yow léegi nag kon loolu mooy àtte bi bu fekkee ni nga laaj yi ni nga xam ne kon da ngaa seen kii julli moom taxaw ci kaw si yàlla goo xam ne yow xam nga ne daa am sobe wala gis nga ca sobe dañ ko ba am ndax sobe si luy jéggali la wala déet waaw ndax bu dee sobe si daa ne si ron si yaada gi doon su wow si yaada gi tege ci kawam te du luy tooy bay seet ci biiram ngeen du ko yëg sax lu ba may na la nga jéggal loolu dara bi mën nga caa jullaale bu dee kon taxul ñuy wax kon nay sobe si ca taq carrément ba nga xam ko gis xam ne di sobe la loolu boobaa dañ naan la da ngay tën bi imam bi da nga koy xamal li mu taxaw sobe la fekkee jege nga ko mën nga koo junj won ko wala nga foto solo mu xool wala nga subhanallah joxañ ko bu fekkee da nga koo sori da ngay wax ne ko imam fi nga taxaw daa am sobe cëslaay li ñu am ci ne da nga ko koy wax mooy yun saasam daf doon julli daal di julli ba sëlmal lenn ci saxaaba yi mu toogal xadis bi muttafaqun bi ci Buxaari Muslim leen saxaaba yi mu toogal ne ko ndax daa ndigalul yàlla lu bees lu ñëw di xam le julli lu bokk nañ ko daan defe mu ne lu waral ngeen laaj loolu ñu ne ko ni nga jullee daa wute ni nga xamoon maanaam daal demee da ngaa toog fu wër sa toog wala da ngaa taxaw da nga manqué nga daal soppi nga daal ci ni ñu daan jullee yéen daal soppandi ko waat nam tooge woon daal di si jóot ñaari si jóot bu daal neen nag bu fekkoon dara la sa kay nëbb an batukum bi waaw law xadasa tairun an batukum bi wala nëbbatukum aw kama xaala alayhi salaam fekkoon soppi ko am na ci julli gi kon ma leeral leen ko daana waaye nag innama ana basharun ansa kama tansawna wa idha nasitu fa zakkiruni daan ne man na nit laa ci comme yéen rek léeg-léeg ma fàtte comme ni ngeen di fàttee daane bu ma fàttee te déedéet ma fàttali loolu ci leen dégg na kon ku ànd ak imaam rek bu juumee ci julli gi ak nu mu juumee man lu bokk julli gi bu tamee rek sañ ko fàttali loolu am la moo tax ñu du ci jëf ji la foofu waaye lépp la julli bi rek bu mayee xibla xamal ko mayee xibla bu taxawee sobe xamal ko ne taxaw ko sobe loolu xadis bi mooy teg yaram xadis bii nag bu ko jaawale inni laa ansa
walakin unsa li asunna daam xadis bi ñëw yéen wax ne du ma fàtte waaye des na fàtte la ngir sunnaal maa foofu li bëgg wax rek mooy fàtte gi leen di gaar dana may gaar waaye fu mu doone njariñ la ci yéen maanaam yàlla dana dogal ma fàtte dara jubbanti ko ngir boo déggee ko ci fàtte ci yéen nga xam ne nga ko jubbante moom ak fàtteem tashriix la daal yéen bu fàtte dara day mel ak sariya la atteb seen mi ab aaya wàcce wala xadis bu mu roto rek ak fàtteem taxawaay bu la taxaw ndax ni aaya di dikkee di xamle ne mbir mi ni ngeen ci war a taxawee xadis di ko xamle fàtte gi noonu la ko xamle ndax bu fàttee dana am lum nu mu defe nam defe kon dañuy won ne nii mooy defe ni kon ku fàtte nii ngay def waaye kon nit dañ fàtte amaa bu dee sa nuqale ko tan saa ba tey foofu ci yeneen domaine la ci alxuraan ji yàlla wàcc coomo yu mel noonu waaye jëmi ahkaam yi ñu xam moom léeg-léeg yàlla def ko mu mel ne ku fàtte ngir mu mën a sunnaal ne ku fàtte gii gaar nii nga koy defee waaye fàtte du mu jara du xaf la képp doo fàtte comme noonu rek foofu loolu laa fi doon dugal waaye daal ñu xam ne rek yéen tam waxoon na ne idaa nasiitu fa zakkiruni bu ma fàttee déer mu fàttali kon imaam yow mi gis sobe ci kaw ci doon siyaada bi jullee yàlla na nga fàttali ko joxañ ko ba mu gis ko won ko wala bu fekkee da nga koo sori nga wax bu dee ci ngirum maa leen foofu am nañ fi ñaari wax bu fekkee da ngaa wax ak moom nooy def sa jul day yàqu yow nga tàmbaliwaat loo may xaw lu imaam saxu noonu ngir moom li mu jàpp mooy wax ci julli goo tey day yàqu mut la xam day yàqu julli gi bu dee may xaw lu ibnu Habib moom li mu jàpp mooy da ngay binaa boo waxee da ngay continuer du yàqu dara julli gi loolu nag mooy li gën a dëgg ci mësëb bi ndax bépp wax boo xam ne duy joyante ak julli la du ko yàq loolu ba tey am na xadis ndax yu nga sax taxaw na di julli kun naa julli day ne ko ak xasurati salaatu am na siita ndax julli daa soppeeku dafa wàññiku léegi wala da ngaa fàtte yéen tamit ku lu jaay ki la may xaar fàtte wu ma julli soppiwut daal di laa ñëw kay da ngaa julli lu yées ñaar rakk nga julli mu jóg motluwaat ñaar rakk daal di sëlmal su jot bax de salaam waxul su de mi jotoon a wax ak moom mi jotoon ñun nañ tàmbalaat suñu julli kon loolu mooy teg ne kon wax bu fekkee def ko ci biir julli gi te mu aju ci luy dafa jóg du yàqu dara kon bu ñoo taxawee ci siyaada sañ ko woon boo ko jegee man ko woon ci lu dul wax da nga ko woon fekkee da nga ko sobi da nga ko koy wax imaam fi nga taxaw daa am sobe eew léegi nag boo ne ko fi nga taxaw daa am sobe foofu nu muy def ndax day dagg julli gi julliwaat wala mën naa déplacer wàcc si jaada gi li gën a dëgër mooy mën naa déplacer wàcc si jaada gi ndax wax naa sànq ne dindi sobe ci yére wala fi ngay jullee wala saw yaram ak yu mel noonu waajib la bi zikri wal xudra ndax nag gis ko loolu xanaa lu am solo lu ma ta bàyyi xel la ndax gis ko day yàq la wéy wala du ko yàq fekkee day yàq la wéyoon kon julli gi day yàqu boo gisee sobe rek xam ne li jot nga am ñaar raaka te bu nga jàng taxaw ci kaw siyaada gi daa am sobe boobaa daggal dim julliwaat wala déedéet bu fekkee lu ko yàq boo mënee tàggoog sobe du ko yàq loolu nag du ko yàq gi mooy di gën a dëgër ndax mooy te ñëw na ci xadiis yi sallam mas na jullee loog saxaaba yi yenn ci saxaaba yi ba mu yàgg ñu seen mu daal naj tànkam suuf bu baax daal di simmi daal di yim sol bim seen may leen saxaaba yi ne ko ñu ko dañoo seen nga simmi say daal ñu simmi seen daal xamul loo ko waral mu ne waa ci biir julli gi wax wi daf maa dikkal xamaan maa ne daal yi ma sol dafa takk sobe ci ron gi moo tax ma simmi ko daal di continuer julli gi kon loolu ci géej ko bu dee najaas kii xabas sobe su takk sa yaram wala sa takk ci la comme bu doon kaala goosal lu julli sax ci ni nga tax nga gis ci sobe boo jàppee kaala gi sànni ko teg ko nële mën ngaa continuer fi julli loolu mooy li gën a dëgër dëppoo ak xadis bii nii donte lu bari ci wax waaye gisewuñ ko noonu waaye loolu moom mooy li gën a dëgër mooy xabas moom dabaatal ak laabam bu dee loolu lu bi jëf ju bari bu dee lu bi jëf ju bari comme am mbubb lu ko lay simmi mbubb bi loolu jëf ju bari la day yàqu julli gi waaw bu dee loo xam ne daal mën nga woo comme baxan daal mën ngaa seppi teg nee wala kaala mën ngaa rocci teg wala daal mën nga woo simmi loolu baa nag jëli gi kon mooy la nga ci njëkk a julli umpale gën ko umpale moo tax du yàq dara julli gi kon imam bi gisee mu taxaw ci siyaade kon boo ko joxañee mu wàcc siyaade taxaw feneen fulaab rek mën naa kon yi dum ko ci ko am julli gi baax na insha Allah taala bu fekkee nag imam bi daa julli ba nga fekk soog a fàttaliku sobe ci wax ko ba tey baa du yàq dara julli gi na ma ko njëkkee demoon maanaam ni nga xamee ne wax naa ne fi laabu xabas di nekkee charte ci julli gi mooy nga fàttaliku te man ko kon fekkee ne ngaa sëlmal ba pare soog koo gis yàqu dara fekkee nag sëlmalu ko nii mbokk waxee moo doon àtt bi xaw naa gudd waaye nag da koo laaj masala bu mat a seetante la mën nay gaar ku ne wala taala alhamdu sawaab wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Babacar laa ngi laaj ba am solo kii dafa armal dem ba ci biir armal mu yëg aw tàngoor tax mu soppi ko daayal armalam ñu ne ko arma bi day yàqu da ngay armali waat loolu de ab wolof la moom na may yàlla baal wolof yi baal waaye wolof yi ñoo baax ëppale noonu de danga koy jàngale sànq ci ngoon ci benn téere kuy wax ne di jàngale nit ñi doxi safaak maro ba naan la nanga moytu li ñu bari di def
te mooy buñ wàccee safa rek sa fëx samp seenu xel daw wuti marwa buñ wàccee marwa daw wuti safa du noonu ma ne loolu day yaakaar naa ko dem màkk wala fi ëpp luñ ko wala ko gën a baax ko ëppale noonu de bari na jaamu yàlla yoo xam day mel wolof moom day di si moom mu yemale ko fa ko lislaam yamlu loolu nag lu doy waar la day xool ci soxna yi téen ji rek bu seen borom kër faatoo lu ne lan la cay ñambaasal téen ji ak muuru kese la waaye da ngay seen façon daal yi ngay solo heure bi ngay sangoog kenn ku ti wër te bokk yow lekk ak waroo tawteeg waroo def nangam waroo dox sangam waroo toog barab sangam waroo toogee ni koog loolu mooy yii rek ka ko wax seet ba seet ko loolu ab wolof la wolof yi baax ko ëppale noonu ci wàllu diine soppi li baas armal dara néew ci armal boo ko seetlee ci biir armal gi muy tilim mbaa mu xottiku wala mu ñàkk wala mu am sañ nga koo dindi la wuta benn tarax laay làmbaayoo ak loolu dara néew ci dagana ci góor dagana ci jigéen dara néew ci insha allahu taala wallahu taala ahlam bisawab wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf ku baax ki waaw góor laa ngi laaj ba am solo nga wax ne da nga daan gis ne commerçant yi jaay dañ daan def bu dee boutique bi nga xam ne dafay détaillé bu at mi jeexee mu war a joxe asaka buy réglé dafay sukkandiku prix bi mu jëndee woon ca grossiste bi ci magasin ba borom magasin bi buy génn asaka dafay aju ci prix ba mu jëndee woon ca usine ba nga nag ci at yu mujj da ngaa dégg ñuy wax ne prix bi nga bëgg a jaayee nga war a sukkandiku moom nga war a xayma ngay laaj man lan mooy sama gisin waaw loolu yi ne mooy sama gisin ci ngirum Malik mii lañ ko teg loolu lañ gisee ñoom commerçant bi waxtu wi mu bëgg lim ci misaal tey carton pot meew bii buy réglé bi dem pour génne asaka carton bi di ko 7000 francs waaye bu fekkee jaayee nag prix bi mu ko bëgg a jaay 7500 la koy dikkee bu 7500 yi lay jàpp moom la am tudd nga ci lu am solo loo xam ne dama ko soxla lool ci nitub diine mu li ñuy wax taalil mooy di lunjutu masala yi di ci xóotal ndax da ngaa wax ne naka la ko lislaam di gétte ne ci génne bénéfice boo xam ne da koy yaakaar xamugu dana ko amam déet déedéet lislaam gétte na ci loola lislaam li gën mooy fii mu ne actuellement nii li nga am lii la pot meew yi léegi nga ko jënd waaye lii nga ko bëgg a jaayee ndax bu fekkee yaa ngi koy ni nga ko bëggee ku la ci fay 7000 doo ko jaay ku ne moo 7000 7000 naa nga xam ku la ko fay moom koy jaay kon loola nga am li nga ci tuddaate lu am solo la ci loolu wàllu woowu comme wax ne léeg-léeg yi la mën a gaar nga xam ne mën nga xëy martini ni yàgg sa loxo ba far lambu péré ba nga ko jëndoon sax boo muy tuddoo ko ci am wala boog nga bëgg a global bitig bi jaay ko keneen ki nga koy jaay faaw péré yi nga ko jënd ko koy jaay ndax yoolu xil la maanaam naadir lu néew la dañu wax al naadiru laa xukuma la an naadiru laa mooy lu bariwut muy am kenn du ko joxub àtte l'islam ay atam rek mun dabit day indi ma day tënku fixé ci barab boo xam ne ku dikk mën caa sukkandiku moo ñu wax al xukmu lil gaalibi laa lin naadir li ëpp lu muy am rek la l'islam di àtte li ëpp lu muy am nag mooy nit bu sarti bitig prix yu nekk mën na koo jaay la ko soob léegi les faral di gaar l'islam di ci sukkandiku waaw moo tax daal li yàlla mooy borom bitig wala borom marchandise rek buy jaay day jàpp marchandise mun tegut pour jaay asaka waru ci waaye mun teg pour jaay asaka war na ca asaka ba nag doo ko joxe ci marchandise ca xiima ba nga koy joxe léegi kon baa da ngay dàkk ne boo doon génne ci marchandise ba da ngay xayma ca xaalis ba nu mu war a toll bu fekkoon jar na nga génne ca comme loola am na nag yuró mën a gaar tax demee na waaye loolu lislaam du ko xool li muy xool nag mooy marchandise bi daal bu fekkee am nga ko ni nga ko bëggee li nga saa si bitig bi lépp day mel ne 1 million la waaye boo ko jaayee ni nga ko bëgg jaay 1,5 million boo sa asakee 1,5 million ngay génne mu waxoon la ne suma ziyaadatuhu mulaqatun comme nag borom xale wax mooy bu fekkoon tey da ngaa xayma ba gis ni 1,5 million la nga génne asakee 1,5 million waaye bi at bi jaay jeexee bi nga réglé gis nga ne mat na 2 millions boobaa 250 yooyu ci yokk dañu koy jéggal ndax dañoo xam mooy yi nga xam ne naadir la lu néew la doo am àtte mooy li faral di gaar masala ci yéeg gi ak wàcc gi dañu koy jégal boo insha Allah taala wallahu taala ahmad bisawab waaw jërëjëf sa deex yaa ngi laaj ba xam nit ki nga dafa yor ñaari soxna seen soxna si seet seen day tàggoo dem kër yaayam góor gi bàyyi ko ndax kooku bu dee amat na fa ay wala déedéet waaw ginnaaw ci coobare boppam ci la tàggoo dem moo bàyyi ak ayam waaw boobaa moom amatu fa ak ay ndax coobare boppam ba fekkoon nag jëkkër ji moo ko ne kaay ma yebal la sa kër yaay nga dem fa boobaa da ko war di fekk di ko jox ak ayam waaye fekkee ndox mi moo seetlu waa bëgg sama kër yaay góor gi bàyyi ko mu dem déedéet amatu fa ak ay maanaam bu ko joxee nag baax na waaye du waru gar wax ne daal bu ko jutu da koo sañ a laaj wala sañ koo kaas wala sañ ko àttul déedéet bu ko góor gi joxee nag dara ne coobare boppam lay doon daal fekkoon nag góor gee seet bëgg koo déplacé génn ko ci kër gi la yóbbu ko ci geneen kër lu mu sore moo ko fa di fekk di ko jox ak ayam waaye fekkee ci ndaw si coobare boppam ci la tëjum néegam dem barab sàngam moom bu ko góor gi xañ ak ayam it daal du ko fekk insha Allah taala wallahu taala ahna bisawab waaye bu ko joxee nag mu gën ca dara ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ji suñu Babacar yal na yàlla nangu ñaan yi te boole ñu ko waaw ki nga xam ne dafay liggéey ci entreprise boo xam ne yàpp mbaam xuux lañ fay jël di ko transformé di ko
def leneen bañ mën koo jëfandikoo muy laaj ndax dagan di déedéet liggéey ba dëgganu ci ab julit du sore ak bataaxal bi ma tontu léegi ci ñi dimbulante ak i ñu dul julit ci tabax seeni jaamukaay mbaam xuux lislaam xamu ca lekk xamu ca jariñoo ci genn anam ndax du lu ñuy takk du lu ñuy war du lu ñuy bàyyee lekk képp luñ ko jëfandikoo lekk lislaam du ko araamal bu doon nag xayawaan boo xam ne du lekk képp dañ koy doyee kooku bu araamee lekk it jëflante ci di ko yar ak di ko def na dagan na ndax may sa ko jëfandikoo ci lu du lekk bu dee comme ne lu mel ne fas ci ngirub maali duñ ko lekk waaye mën sa koy war may sa koy liggéeyee kon yar ay fas ak yu mel noonu dara néew ci même fekkoon ay restaurant yoo xam ne dañ koy rey di ko defar sax di ko lekk dana dagan ji mu jëfandikoo ko ndax am na ci madaay bi yu dagan a lekk ga lu mel ne fas wala mosu am ahmad mosu bu Shaafi yi dagan a lekk ci ñoom bu dee lu mel ne mbaam kër nii noonu gisuma koo dagan a lekk waaye may sa ko jëfandikoo ci wàllu war ko ak di ko takk fere di ci liggéey ak di ko bayee kon liggéey ci ñu koy di ca liggéey ci anam yu mel noonu loolu dara néew ci amma bu dee mbaam xuux nag du lu ñuy takk du lu ñuy war du lu ñuy liggéeyee lekk képp lañ koy doy te lekk ga lislaam da ko aramoon kon amul ëpp jullit wërti liggéey leen lu jëm ci wàllu woowu moo xam muy liggéey ci ñu koy yar di ko xont ak di leen suqi la ka di leen wëggal ka def yëf nangam loola dañ koy tere rawatina nag nga di ko jëfandikoo nga di ko jàppandalal ña koy lekk te lekk ga lislaam araamal ko mooy nga di ko def comme ci noonu bu ko waxee rek di ko transformé bañ mën ko def ci yeneen kii déedéet day dokk ci biir at-taawunu alal ismi wal udwaan dimbalante nit ki ci lu koy jox bàkkaar moo tax kon jullit bi buñ ko gaar liggéey bu mel noonu na ko bàyyi te seeti beneen foofu nag dinaa fi soñ dama daan soññee ci ne yonent sallam day laa yantiqu anil hawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yantiqu anil hawa du wax ci kaw bànneexu ba kanam de te moo waxoon ne man taraka shay'an lillah awada lahu xayran min aw kama qaala alayhi salaam ne ku ba dara ngir ragal yàlla wutal lu gën loola kon am na liggéey bu la ko gaaralee na la sa diina jaral na la sa diina ñor nga ba ko ngir ne sama di rafetlu ko incha allah yàlla mën laa seetal lu si rafetlu mu ëpp ci yow solo ëpp ci yow ngëneel nga ànd ca xel mu dal loolu man day bàyyi xel bu baax wala taala alam bi sawaab salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu ngeen yàlla nangu ñaan yi yaa ngi laaj ba xam ndax yàlla na ci jullit bi ci biir jëflante borom bi mu war a jëflante ki mu bokkalu diine ndax dana ca bokk dimbali ko ci ay tabax ay jaamukaayam ak yu mel noonu déedéet loolu waru caa bokk xam naa dimbali ko ci mu am kër doon da koy tabax may ko fa loolu dara newu ci dimbali ko ci may ko alal mu liggéey loolu dara newu ci loolu ci mbiri àdduna la moom ngeen da nga may ko am xar moom tudde bu fekkee day tudde xar loolu dara newu ci moomu ceen nga ndawtal ko loolu dara newu ci waaye amma lu jëm ci mbiri diineem doo ko ci dimbali ci dara lakum diinukum waliya diin moo tax ab jullit yëllut muy jël alalam di ko dimbalee ku dul jullit ci tabax ay église wala ci jënd ay mbaam xuux wala yu mel noonu lépp lu lislaam araamal ca moom ngay bëggul mu defee ko noonu ndax nag inna diina inda allahi al islam wa man yabtaxi xayra al islami diinan falan yuqbala minhu fi l axirati min al xaasirin yëpp lu muy tegtal rek mooy ab jullit maanaam l'islam mooy genn diine ji yàlla rek reconnaître comme diine ci jamono ji nekk nii fu waay jaamoo yàlla nu waay jaamoo yàlla lu waay jaamoo yàlla lu bokkut ak nii ko yéen saasam jàngalee yàlla amut ca loola soxla falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin mi ngi noonu kon ngi doo falaa wa rabbika laa yu'minuun xattaa yuxakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliimaa ñii jéem a dàkk ngërëmal yàlla mënu leen a gërëm ca la ñuy def mukk li fekk jëluñ seen i mbir jébbal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga tey àtte te loo ci àtte duñ ci yëg benn jeexi jaaxee xol kon nag ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam àttee ne noonu la ñuy jaamoo yàlla képp ko safaanoog loola la nga nekk yàlla amu ci soxla wa taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan ab jullit du dimbali nit ci lu koy jox bàkkaar dañu al muslim yan ba yakuna sawaban lil xayr ab jullit daa war doon buntu yiw moo buntu waaye day dimbali nit ci lu ko tax a texe lu ko tax a noppalu ci àddina ak àllaaxira waaye dimbali ci lu koy tax a sànku waaw kon nag chrétien bi nga xamee wala beneen diine bi nga xam ne yéen a dëkk te bundu xatal la sa diine yàlla téréwul nga jëflante moom jëflante ba rafet seen biir àdduna boo amee soloy maye mën nga ko may boo ko bëggee jàppale mën ngaa tabax kër may ko dégg nga buy ngénte mën nga koo jàppale buy céetal mën nga koo jàppale waaw waaye lu ci mbiri diinam sa yoon niwu ci ngirum Maalik àgg nañ ñoom ci wax ne sax kii liggéey ouvrier ci misaal tey kii liggéey ouvrier bu defaloon ab chrétien wala ab catholique wala beneen borom diine ci ay jaamukaayam nangam kooku dañ ko war a ta'dib dañ ko war a yar lu dul mu wax ne da koo xamutoon daa xamutoon loola li ci ne kon nag naka la kon ki nga xam ne waxuma sax nga doon ab ouvrier buy liggéey ñu jël la ci seeni jaamukaay yooyu nga leen koy defaral
waaye yow nga doon ku leen di financé alal pour ñu mën a tabax seen jaamukaay yooyu loolu ba man yaa ngi ëpp naa def loolu ëpp naa def ab jullit du àgg foofu ci jëflante waaw laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin alxuraan neen yàlla téréwu leen ngeen jëflanteeg ñi nga xam ne bokku leen diine te xeexuñoo ak yéen gàllankooru leen seen woote bu lislaam yàlla téréwu ngeen jëflante moom ci njekk ci teralante bu ngeen rombee jëflante bu rafet boo amee yitte joo ko tane nga dimbali ko ci te yàlla rek tax ak di ko miinal xolam ba xam ne jullit ñi fii lan ne ci jàmmoo ak jëflante bu rafet waaye nag lu jëm seen mbiri diine moom lakum diinukum waliya diin rek dama leen bàyyee loola boo leen ci mënta génne bu leen ci dimbali loolu nag kon yaa ngi leen dimbali ca lañ fay def jàpp na ko ak jaamu la te fii mu nekk loolu du jaamu ko yàlla gërëm du jaamu ko yàlla nangu ndax dëppoowu teg ni lislaam bëgg te lislaam képp mooy ad diinul wahid du yàlla gërëm ñu mën cee fëgg buntu yërmande yàlla mu ubbi beneen buntu boo koy fëggee du ubbi wax dëgg yàlla loolu mooy li leer fii ne dañoo xaw banaliser yenn yi ba xaw koo woyofal ba daanaka da ngay dégg moom wax yi day xaw a kiimaane lool sax ci anam gu mel noonu waaye la leer ba leer mooy jenn diine fe ne ju yàlla reconnaître comme diine fi mu ne nii muy diine lislaam diine ji mu ci doon wala baloon na ay jamono ñu ca daa wute yàlla waaye nag ba mu soobee suñu borom la ko folli indi fii diine lislaam fii mu ne kon ki nekk ci diine lislaam mën nga jëflante ku ci nekkul jëflante bu rafet dimbalante taxawante jàppalante waaye lu jëm ci mbir yi lam jàppe diine moom boo ko ci munti génne waroo ko caa gën a encouragé di ko ci jàppale ko def yëf wala taala axna bi sawaab warasula jërëjëf suñu seex xam naa laaj bi def naa leen sama bopp lool waaye li ma xam rek mooy alal moom ki ko yëkkati jox la ko pour nga liggéey ci mën na lu benn ci yi may wax dafa yëkkati som jox la ngir ngeen def li ñuy wax xiraat mooy dama lay jox sama som nga dem liggéeyi ñu ab at bu at meeta alal ji sekki dara ñu réglé nga delloo ma laa la joxoon la ca teg ci bénéfice ñu séddoo ko loolu mooy xiraat wala boog ki la ko jox daf la ko lebal nga dem liggéeyi saa yoo jekkoo fay ko continuer am départ waaw wala boog ki la ko jox lébalu ko defu leen xiraat dalaa dénk alal yow yaa ji alal ji di ca liggéey yooyu bu fekkee xiraat la nga damaa yëkk sama 2 millions jox la ñu waxante ne nañ de liggéey at mu nekk ñu réglé séddoo bénéfice bi nga jox ma sama capital boobaa 2 millions yi man maa ko moom bu may génne asaka dama koy xayma waale génneel ko asaka bu fekkee nag bu ñu réglé nag yow sa bénéfice bu matee nisaab asaka wala bu mut nisaab asaka waru la bu fekkoon dama la ko lebal nag alal joo leble te lebloo ko ci wàllu njaay wàllu idaara boobaa asaka du la ci war saa yoo ko fayoo rek génnee ko asaka yi fekkee loo dénk nit ki la ngay boo ko soxla woon tey jot ci saa yoo joxe asaka dama ko rek waaye génn ci asaka mooy itam kon ñëpp maa ngi fàtte bu fekkee ki nga alal ki nga commerçant maanaam yaxantukat bi nga jox ko lu mat 1 million wala 2 millions pour ngeen def xiraat ba at ma dee moom day génn asaka génne ko asaka yow doo ko génne daal ndax alal ji kenn du ko asaka ñaar yoon demee du la jaawuteeg boobaa loolu ban daje leeral maanaam sama la ana bis soo ab suñu Babacar waaw kay mbokk bi texen na di mooy fekkee ki nga xam ne day liggéey ci ab société waaye livré li ñuy wax tawsiya day livré maanaam dañ koy jox ay bagage mu di ko livré seeni borom léegi nag buñ la chargé ba noppi compté ko sa kanam ci misaal tey ñu chargé ne la yow kat ñaar fukki saaku ciment yi ngay dem livré ji ko joxe ji ko léegi nag saa yoo xamee ne àgg nañ mu manqué ñaar fukki saaku yaa koy fay ndax compté ko sa kanam ba mu mat waaw loolu dagan na te noonu lay demee waaye nga xam ne rek fekkee daa ëpp nag dafa fekk di ko wàcce mooy ñaar fukki saaku benn ndax benn ba moo ko moom fu mu koy moomee déedéet benn sant na jóob di déedéet benn ba ngay mënu ko moom ginnaaw wàññi nañ ko sa kanam nga wàññi ko bu manqué bun la ko fay loo yaa koy fay ndax loolu garanti bi sa loxo lay ne waaye am maa nag nga àgg fekk mu ëpp nag la mu ëpp foo ko jëlee yow liggéeyu ciment jëndoo ciment kay benn ba kay day wane borom ko moom da ngay dem jox ko Allah taala ahlam bi sawaab salaam wa rahmatulah jërëjëf Fadel yaa ngi laaj soxna si nga xam ne borom këram daa faatu te yëgu ko ci waxtu wi mu faatoo kañ lay tàmbali kenn jige waxtu ba mu faatu rek saa yu ko ci lay tàmbali donte am na weer wu jàll sax masalan te ñu ki toog ba tey jii di fukki fan ak juróom-ñett ci misaal ci weeru tam xarit mu yëg ne borom këram faatu woon na ca benn fan tam xarit ba boobaa na jàpp ne ay daje fukki fan ak juróom-ñett rawagul na ko ci. waaw bu fekkoon day jàpp ne jàllagul na jàll gam jàll nag te yëgu ko woon tax meloo wutoon melokaan man tàmm ci fitee ji loolu duñ ko ci topp dara kenn du ko fay looy du lu ñu fay waaw maam daal buy lim ñeenti weer fukki fan yi
fukki fan juróom-ñett yii jot a jàll te tënjiw ko ndax yëgutoon na borom kër faatu na da ko cay boole waale kon kenn du xool waxtu wi ñu la ko tàgge kenn du xool bis bañ ko suul bis ba mu faatu waxtu ba mu faatu la ñuy xool da nga tàmbalee wàññi it nag bu fekkee daal ca sansa nga jot xabar ba tàmbali teen ji fekkee jot na xabar ba lu yàgg soo tàmbali teen ji mi ngi noonu maanaam waxtu mu ko jot lay tàmbali teen ji waaye day mot li la ca dese la jàlloon kenn du ko fayloo wala taala axam bi sawaab wa rahmatullahi barakaatu bokk ma dafay laaj nag suñu Babacar ki wax dafay laaj ne imam bi nga xamee ne wenn waxtu képp lay julli si ci jàkka ja yéen waxtu yi ca des mën na koo ñàkk fekk ci benn yitte waaye day romb jàkka ci dox ay soxlaam ndax loolu dana yàq dara ca waxtu muy jiite déedéet du ci yàq dara ndax julli ci mbooloo bu dul ajjuma bu dee ci ngirum Maalik bi àtt bi sunna la du farata waaw donte ñeneen motaay am na ci xam ne dooy jàpp ne nit saa yoo xam ne dëkkaale nag jàkka ñu nodd mu di ko dégg mënut a jullee fenn julli ga baax fu dut ci jàkka ja waaye loolu du ngirum Maalik li ñu jàpp mooy julli ji ca mbooloo ma genn na cay farata muy yowmul jumaa julli ajjuma kooku boo ko defut da ngay am bàkkaar wuute nañ sax boo ko defut te benn ngant warlu ko ndax sa julli tisbaar dana baax wala du baax waaye bu dee yéen julli comme tisbaar kese wala takkusaan timis gee suba yooyu nga def ko ca mbooloo mooy li gën mooy li ñu gën a taamu mooy sunna yi teg waaye na nga julli si kër yow dong it dara newu ci incha allah taala gaaw dara newu ci nag kon xanaa da lay wàññil tuyaaba rek ndax yu tax wax ne julli ci mbooloo tafdalu min salaatil fadli bi sabahin wa arbahin la daraja ñaar fukk yoon ak juróom-ñaar la julli mbooloo ëppee doole julli kenn ak tuyaaba ji nekk ci dox dem ci jàkka jéego yi ak tuyaaba ji nekk intizaar mooy toog ci jàkka di xaar julli ak tuyaaba ji nekk jóge ci jàkka jëm sa kër yooyu yëpp ay tuyaaba la yoo xam ne boo ko defut da nga koy xañ waaye amul nag yeneen daan yooyu tege ci yow ba tax ñu naan la boo fa jiitewaat ci jàkka julli gu baax wala déedéet du ci yàq dara da koy xañ tuyaaba ji bari rek waaye du yàq dara jiiteem nga insha allah taala wala taala alhamdu sawaab amarantula jëlee suñu Moodu yaa ngi laaj ne da ngay gis nit bu faatoo laaj bi dafa defee leer wokkaat bi dafa xaw a suufe lool daa mel mburu yi nga koy defal nga comme xeetu nàkk yi dëbb yi ngay daa am luñ ciy bind xuma ngay laaj ba xam ndax loolu farata wala sunna du farata du sunna du farata du sunna ndax jëmmi mburu yi ci boppam du farata du sunna sarax la rek maanaam du farata sunna ba ji wax mooy du lu yor sansam daan def bañ naa sunna la du it farata ja ku ko defu da ngay am bàkkaar waaye nag nit moom lépp lu def ci aw ñam sarxeel ko faat loolu moom sax na ci sunna dagan na waaw waaye nag am maa faawu nàkk lay doon faawu dañ koy dank faawu dañ koy nangam déedéet loolu moom mi ngi noonu di su ko tere nag ndax ni moom lépp lu mu sarxe tam doon looy nit mën a jariñoo rek dara néew ci insha allah taala baax na waaye jàpp ne sunna la sax boo ko defut dañ laa war a ŋaañi mbaa dañ laa war a yedd wala farata la sax boo ko defut da ngay am bàkkaar déedéet loolu moom du ko dana doon ëppal gi ma doon wax ci suñu xeet yi rek suñu askan yi ci am mais seen lu dul farata la ñuy jàpp farataal ko lool ba mu jëlee leen xuloo ak xeex bind ci kaw nàkk yi bala ñu koo dank ak yooyu yëpp moom déedéet lu mën a ñàkk la du dara wala taala axam bi sawaab waaw wa rahmatullah jërëjëf mbokk bi ngeen lan lañuy wax ci ki nga day jul takk di gëm julli di wax dëgg jurul laxasaayu moom waaw julli ko jurul laxasaayu nag julli rek wax dëgg yàlla jurul laxasaayu waaye maanaam ki nga xam ne naka jekk dafa bindoo noonu di am na takk ci ndiggam boo ko ci julli fekkee mu julli waa ko wàññiwul dara insha allah taala waaw amaa nag di waaj a julli ci def noonu loolu la ñu bañ mooy comme sax di waajaru ko mepp sa yére comme te ne julli sol dara taxa boy du taxu boole ñaar la fi daal ci wet gi boole ko téye loolu dañ koy tere daa fekkee nag naka jekk daa soloo lu mel noonu wala dafa baaxoo laxasaayu comme noonu laxasaayu di julli mën naa julli waaye laxasaayu ka doon niwu ci waaye nga julli gi moo la taxa laxasaayu loolu dañ koy tere moom julli ko jërul laxasaayu maa ngi lay jubbante nag si turu maa seen si turu nga bind ci wata bi albustani kitaabullahi loolu arab nangu ko alif ak laam du dajek idaafa benn nga ne albustaan waaw wala nga ne bustaan yi bu fekkee ne da ngay dàkk loolee suñ bi waxoon ne bustaan yi kitaabullah ne sama tool mooy téere bi yàlla bi boobaa boobu alif ak laam gi ne bustaan yi kitaabullahi kon bu nañ ci wàllu xam sax nga ne albustaanu kitaabullahi tool ba de mooy téere bi yàlla ba wala nga ne bustaan yi sama tool kitaabullahi waaye bul boole alif ak laam gi ak yaa gi loolu arab nangu ko wala taala ahlam bi sawaab aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag nekk yor aw werdu woo xam ne comme du werdu lazim ci tarixa comme tey du werdu maaxuus ak yooyu day dog bu baax boo yor wala muy werdu yu am solo yu la nit jox noonu rek yooyu ndax boo ko sañ ngaax wala déet loolu xam naa ne mënee si neexut a joxe àtte bu doon benn wëcc fu noonu rek dem ndax yu mel noonu mi nga ci kala ko jox nam la ko joxe loo xam ne daal li ko jox ma dane lii kat
ci kaw tajriba lañ ca sart mooy boo ko def doo wax boo ko def bul wax booy wax nag mu wuttu yaaba rek la moom da nga ciy wuttu yaaba rek nam danga ne booy jàng alquran ba gis itte joo war a wax nga ne sadaqallaahu al-aziim taxaw wax la ngay wax ba noppi soog ne waat onze vingt continuer na lay dagan ci yeneen awraad yi noonu lay demee rek comme tey ni ko day sas sa bopp dara di ko faral di def wala yu mel noonu waaye fekk loo xam ne nit la ko jox xëy tax muy ko am yaakaar tax ma jox di lu set da ngay tëggu ca nam la ko joxe rek bu laa lii kat boo ko def bul wax boo ko def bul wax bu laa lii kat boo ko sañ ngaa wax boo ko def nga sañ a wax rek bu loo xam ne si coobare bopp la rek nga xiyaat ko ci yeneen tudd yàlla yi nga xam ne amul lu gën a tudd yàlla te mooy alquran bi nga xamee ne sañ ngaa taxaw ne sadaqallaahu al-aziim taxaw ci aay bi nga taxaw wax li nga bëgg a wax def li nga bëgg rek boo dikkee ci la 11 continué rek voilà yooyu mi ngi aju ci kala ko jox nam la ko waxee rek wallahu taala ahlam bis-sawaab